أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيد المرسلين mbokk yi ñi dellu ci wat ci suñu ñaareelu leçon ci risala ibnu abi zaydin al qayrawani téere boobu ñuy tuddee tur boobu bu ko defee ñi ngi tolloon ci wa a'zara ilayhi ala alsinati al mursalin al khiyarati min khalqihi wa a'zara mooy yàlla dog na ngànt ak doomu aadama mooy nit ki amul benn ngànt ci kanamu suñu borom bu yeggee ci boromam ndax lan làmminu yonent yi moo tax nit ki amatul ngànt maanaam lim la bëgg wax foofu mënutoo dem ci sa kanamu borom ne ko sa diine ji kat lii ak lii xaw ma ko woon ndax lépp yonent yi indi nañ ko ki nga xam ne moo jamonoon teeg Isa lépp lu mu soxla woon ci jamonoom ci wàllu diine yonentu yàlla Isa indi na ko ni ki noonu ñi nga xam ne ñoo bokk ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ soxla ci wàllu diine yonentu bi indi na ko bu ko defee nag làmminu yonentu yooyu moo tax ñun amatuñ ngànt ci kanamu suñ borom waaw bu ko defee mooy ñi yonent yi nga xam ne nag yàlla moo leen tànn min xalqihi bu ko defee fa hada mu gindee man waffaqahu képp koo xam ne yàlla defal na ko tawfiq bi fadlihi ci ngëneelam képp ku am tawfiq am ak jaamu yàlla nekk ci sa jaamu yàlla bëgg lislaam nee na kooku xamal ne yàlla moo la gindee waaye ci ngëneelam mais du sa mérite du sa jàmbaarte wa adalla mu sànk man xasalahu koo xam ne gàcceel na ko mooy ku mu bàyyi bi adlihi ci maandoom képp koo xamante ni yàlla daf laa toroxal maanaam daf laa seetaan daf laa bàyyi daf laa gàcceel xamal ne loolu yàlla mi ngi ko def ci cadre maandoom waaye maanaam bu ko ne maanaam ci cadre maandoom la ko def moo tax mag ñi doon wax ne di faral di wax ne yàlla ñu yàlla àtte ci ngëneelam te bañ ñoo àtte ci maandoom ndax yàlla képp ku mu topp rek jàpp la waaw kon nag moo tax mooy la fa hadaa mu gindee man waffaqahu ku mu dëppale maanaam ku mu defal tawfiq bi fadlihi ci ngëneelam waaye wa adalla mu sànq man xadalahu ku mu bàyyi mooy ku mu gàcceel bi adlihi ci maandoom wa yassara mu daal di jàppandal al muminina julit ña lil yusra ci jàppandal julit ñi al muminina way gëm ña mu ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm nag yàlla jàppandal leen maanaam bu fekkente ne da nga gëm lislaam am ci pas-pas li ngay def am ci pas-pas toujours da ngay gis ne li ngay def dafay gën a neex ci yow dafay yomb ci yow masalan bu fekkente da ngaa bëgg xam-xamu diine di ko jàng goog nga koy jàng te nga am ci pas-pas ngir xam sa diine ngir jëfandikoo ko toujours da ngay gis ne dafay woyof ci yow lool da nga koy bëgg lool da lay gën a leneen lu dul loolu niki noonu mbooleem xeetu jaamu yàlla yi ci julleeg woor ak joxe azakaak ak saraxeeg lépp ak jokk bokk ak lépp yàlla moo tax mooy woye sara mu jàppandal al muminina way gëm ña lil yusra day fekk nag nga am ci pas-pas lil yusra ci jàppandal wa sharaxa mu daal di leeral mu daal di ubbi sudurahum seen dënn ya mooy seeni xol li zikra ngir waar li zikra ngir fàttali ñooñu nga xamante ni dañoo am pas-pas ci li ñuy def te ñu tuddee leen muminuun ñooñu yàlla dafay ubbi seen dënn bu ko defee loo leen wax rek ci wàllu diina daf leen neex dañ koy bëgg dañ ciy sawar boo leen waarit waar ga da leen di dugg booy waxtaan ak ñoom ci wàllu diine boo leen yedd ci wàllu diine foo leen jubbantee rek ñoom dañuy daldi ànd ca loolu bëgg ko lool sawarta lool loolu mooy xol bu ubbeeku nag ñëpp ko bëgg moo tax yàlla wax yonent bi ne ko alam nashrah laka sadrak xanaa dañoo leeralut sa dënn dañoo ubbiwut sa dënn yàlla mooy dënn gu ubbeeku bu ko defee ñoom ba seen dënn ubbeekoo nag ba nga xam ne lépp loo leen waar ñi nangu ko fa amanu gëm nañ ci lañ gëmee billaahi ci yàlla ñi gëm yàlla nag dafa am yu ko séq bi alsinat naatiqiina ñi woy tudd bi alsinatihim ci seen làmmin lépp loo xam ne war nañ koo tudd comme baatu seede yi ashhadu an laa ilaha illallah wala ñu jàng alquran wala ñu jàng lu ñu mënti jàng lépp loo xam ne làmmin na ko war a liggéey rek naatiqiina bi alsinatihim ñu tudd ko ak seen làmmin wa muxlisiina ñi woy sellal bi qulubihim ci seen xol ya waaye li nga xamante ni moo ci topp mooy xol bu sell lépp lu ñuy tudd nag na fekk na dafa synchroniser dafa dëppoog la nekk ca xol ba wa da ngay wax wa aamilina ñi woy jëfee bi ma atatuhum ci la nga xam ne dikkee na leen mooy jox na leen bii ci moom rusuluhu ay yenantoom wa kutubuhu ak i téeréem lépp loo xamante ni dikk na ci téere yi yenant yi nga xam ne yàllaa leen yónni ak téere yi nga xam ne yàllaa leen wàcc ñi jëfee lépp lañ war a tudd maanaam li nga war a def mooy tudd laa ilaha illallah baatu laa ilaha illallah boo pare na fekk mu nekk ci sa xol waaye nag nga jëf ñett yooyu daal ñooy lislaam bi nga xam ne moom la ñu war a pratiquer wa taallamu ñi daal di jàng mooy ñi daal di xamlu maa allamahum li leen yàlla jàngal li nga xam ne moom la yàlla bëgg ci ñoom ñi xam ko
toujours ña ngay góorgóorlu def ay effort di ko xam taallumu la wax gis nga taallum mooy def effort pour xam waaw alima mooy xam na aywa dégg nga taallama nag mooy def na effort pour xam kon xam-xam da ngay def effort pour xam ko bu ko defee wa waqafu ñi daal di taxaw nag indama fa nga xam ne xadda limité na mooy daytal na lahum ñel leen bu ko defee ñooñu nga xam ne dañoo am xol yu gëm yàlla yàlla leeral seeni dënn ñooñu nag toujours dañuy bëgg jaamu yàlla goo xamante ni fa leen yàlla tàmbalee ñu tàmbaliloo fa leen yàlla tàmbaliloo ñu tàmbalee fa waaye fam leen yamloo ñu yam fa loolu mooy l'islam pire wastaxnaw ñooñu ba tey bokk na ci seen i jikko ak seen melokaan wastaxnaw ñu doylu bi ma axal la ca la mu daganal lahum ñeel leen amma warif la nga xam ne xarama dafa xaraamal alayhim ñoom li mu xaraamal daal duñ ko laal duñ ko jege ndax dañoo doyloo li nga xam ne moom la daganal ci ñoom li nga xam ne moom la daganal ci ñoom masalan yàlla may na la ndox may la meew may la maanaam jus may la mboolem xeetu boisson yu neex yi loolu nag war na laa mën a doy bu fekkee gëm nga yàlla dëgg walif ngay jëm ci lu xaraam la mooy lu mel ni sàngara ak yu mel noonu kon déjà lii rek melokaan la ci nit ku baax ku nekk war nga cee natt sa bopp léegi nag ubbeekaay boobu mu doon ubbee mu ne amma baadu gannaaw ba ñu ubbee ci julli ci yenentu bi sant yàlla am lu ñu leeral tuuti ci ubbi tëgga mu ne nag amma baadu gannaaw loola aanana allahu yàlla nañu yàlla dimbale aanana yàlla nañu yàlla dimbale allahu yuinu waaw allahu fi awni al abdi awnu mooy dimbale aana yàlla nañu yàlla dimbale allahu yàlla wa iyaaka ak yow mi may déglu ci lan la ñuy dimbale ala riayati wadaihi ci ñi mën a sàmm ay ndénkaaneem riaya mooy sàmm ci lañ jëlee kullukum raain raayu mooy sàmm raa yara dégg nga ala riayati wadaihi ci sàmm ay ndénkaaneem waaw wadaa jamu wadia mooy lu ñu la dénk mooy lislaamam bi rek wa xifzi ma awdaana ak ñi garde li nga xam ne dénk nañu ko ñi garde lim ñu dénk ci lan ci min sharaihi ci ay shariaam maanaam ñi wattu frontière sharia garde sharia ñag ko ba nga xamante ni kenn du ko ruur waaye it ñi jëfandikoo ko ba nga xam ne yàlla dinañu gërëm mu ne gannaaw loolu nag fa innaka naka yow taalube bi yow mi bëgg a jàng sa alta nii dafa mel ne danga maa laaj an ak tuba ba ma bind laka ñel la jumlatan benn jumla benn phrase jumlatan benn texte muxtasaratan bu gàtt bu ñu résumé bu ñu gàttal ci lan ci ban wàll ci ban fànn waaye min waajibi umuri diyaanati ci lu war ci mbiram diine min waajibi ci aji war umuri diyaanati ci aji war ci mbiram diine ad diyaanatu mooy diine mooy baat bii di bëgg a ñëw ad diyaanati ci war ci mbiram diine mimma ci la nga xam ne ci diine nag bu ñu ko waxee mimma ci la nga xam ne tantiqu day tudd bii ci moom al alsinatu làmmini li war ci mbiram diine mais ci ban côté li nga xam ne làmmini war na koo tudd li nga war a jàng li nga war a xam ba nga xam ne da nga ko war a tudd ak sa làmmin waaye boo ko tuddee ak sa làmmin ba pare comme nga boone woon ashhadu an la ilaha illa allah waaye wa taataqidu da koy fas nag alqulubu xol yi lépp loo xam ne war nga koo xam ci sa wàllu diine ci loolu sa làmmin loo xamante ni jaamu yàlla boo xam ne làmmin a koy def ak jaamu yàlla boo xam ne wa taataqiduhu da koy fas alqulubu xol ya ak jaamu yàlla boo xam ne wa taamaluhu te koy jëfee aljawaarixu cër ya loolu daal moom nga ma laaj pour ma def ko moom laa la bëgg a bindal ci téere bii moo tax mooy ne mimma tantixu ci li nga xam ne dana tudd bii ci moom al alsinatu làmmin ya wa taataqiduhu fas ko alqulubu xol ya wa taamaluhu jëfee ko aljawaarixu cër ya waaye nag yamul foofu de wa maa yattasilu ak lépp loo xam ne dafay jokk bil waajibi ci aji war min zalika ci loolu ak lépp loo xam ne dafa am ak relation ak ñett yii mooy lu làmmin di tudd lu xol di fas ak li cër yi di jëf lépp lu am ak ñoom relation ci lu mel nan ci ban cadre mina sunani ci sunna yi sunna nag dafa am ñetti façon sunna min mu akkadiha sunna bu ñu feddali wa nawaafiliha ak sunna naafila wa raghaibiha ak sunna boo xamante ni yu ñu xemem loola mu akkad sunna mu akkada bu ñu ko waxee mooy sunna bi nga xam ne moom boo ko defee am ci yool waaye boo koy bàyyi di ci am bàkkaar de ndax comme genre farata lay doon dafa feddaliku mooy loo xam ne yonent bi da ko wax insisté ci wala mu def ko insisté ci wa nawaafiliha ak sunna yi nga xam ne ay naafila la rek sunna yi nga xam ne moom boo ko defee ku bëgg yiw rek moo ciy jublu naafila xam nga naafila bu ñu ko waxee mooy ndollanteeg yiw naafila ci arab li muy firi mooy ndollanteeg yiw mooy loo xam ne am nga yiw def nga say farata ba pare waaye nag da nga bëgg benn bonus bu gën a bëri am na sunna yoo xam ne noonu bu la neexee nga def ko war a xaa biha ak yu ñu xemem ya ak yu ñu xemem ya sunna nag mu ngi noonu sunna comme ni ñu ko waxee rek toujours nekkul loo xamante ni lépp rek
maanaam maanaam farata